Tuubaa kenn la ku ko bañ wàccalub liggéey maa ko wax man Ahmadul Basir ba ma amul xaalis sax daaw ma négocier ci sëñ Tuubaa woo rawat naag léegi bi ma amee xaalis man murit laa bu am xaalis man sëriñ bi kenn la maasam mës la am te du am moo jiitu sang ya des fois dégg ak yi nu gis mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkku ko mel ne Seex a kay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis sëñ Moussa sëñ Bay Jaxate ne nangu naa nga ni sëñ Tuubaa amul morom ñu ne waaw mu ne waaye andil ñaar nag teg ci taabal ji ma gis su ma ko gisee d'accord naa ñu ne kan mu ne da nga indi ku mel ni Ceerno Ibra Faati nga war a ba sonn ne ko mënta nekk mu ne ay Tuubaa yi nga neel mooy nga neel demal ba gis nga neel foofuy nga neel sëñ Fallu nga fa sëñ Fallu nga fa Cheikh Abdoulaye nga fa sëñ Fallu nga fa Cheikh Abdoulaye nga fa sëñ Fallu nga fa sëñ Baara nga fa Bay Sala nga fa Bay Sala nga fa en tout cas yorinu murit yi la day jàmm rek dama ne Touba ca kanam waaw ñii dee war nañoo roy ci moom te xoolal Touba ca kanam waaw groupe WhatsApp la commencé woon laa la wax ñuy xalaat nag waaye ni ñuy dajalee xaalis tarkalla yéene kaay fa dogay fay bi ne xanaa xamoon leen ne tubaab bi mës naa laaj Cheikh Ahmadou Bamba ne ko Mbàkke nan ngay def ba ñii di la jox ñaar fukki dërëm ak juróom-ñetti fukk te ñun ñetti dërëm yi ñu war a versé impôt bi doon problème Serigne Touba dafa am lu tax yàlla bind la man dafa am lu tax mu bind ma mooy jërëjëfe Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lu yàlla yi wax yonent yi di ko wax malaaka yi di ko wax saaba yi di ko wax jinni yi di ko wax kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku nangu mu dem ndax ni ku bañ mu dem ku nangu mu dem ndax Serigne Sali woo ko wan fa mu jëm ay Mbàkke Balla yaa jaraway ay Mbàkke Balla yaa jox cër tarixa yeeg yeneen këru diine way nga Isa ibnu Mariama fa nga bokkeek Alaaji Malik Si du fi bàyyi wuma ndax saa yu que certains des êtres certes Bamba l'être de la lumière l'être des ténèbres l'être qui fait apparaître et disparaître Bamba le père pur Cheikhoul Khadim le père dur Serigne Touba le père mûr ces rappels me rappellent des rappels dont je me rappelle quand je les pèle le B le A le M le B le A Bamba